waaw assalamu alaykum maa ngi sant di nuyoo di nuyu waa Kebar TV di leen remercier tam ci seen li ñu def fu ma commencé moom ku ma ko laaj dinaa sawar pour wax la ko parce que ñëpp xam nañ ma ci ku nangoo liggéey ku am jom ku am fulla ku am fayda parce que dama commencé ci benn dama commencé ci xoslu parce que fee ca grand yëf laa nekkoon ñëpp xamoon nañ salon de coiffure complexe Yacine ba tey ma egsi ba fii kon defe naa waa Sénégal ñoom réeral réetuñu kan mooy Adja Thiam ak fan la commencé ak fan la egsi. Ci Grand Yoff ci boo ñëwee ba ci station Shell Grand Yoff ci Cité Millionnaire bi foofu la complexe Yacine nekkoon foofu benn salon tuuti la woon ma am ñaari chaise plastique ak benn seet boo xam ne 5500 laa ko jënde woon. Je paye 15 000 francs par mois de location et des fois il m'arrivait weer dee du ma am sax ñetti junne yu ma ko fayee. waaw parce que dama nit ñi parents yi dañ ma sollicité woon di gis li may liggéey mu rafet intéressé leen ñu commencé di ma dox ku nekk naan man dama bëgg nga jàngal sama doom dama bëgg nga jàngal sama doom coiffure loolu moo ma gën a poussé pour ma tijji école de coiffure. bi ma nekkee foofu ci Grand Yoff benn néeg laa commencé woon ñu nekk ci salon bi sax lañ njëkk commencé di jël ca ñaari élève ñetti élève ñu dem ba mënatuñ ko ñu commencé bari bi ñu commencé bari nag ma daal ne léegi il faut que ñu sàkk pexe daal di jël ci kër googu ñu dëkkoon jël fa ñaari néeg di fa liggéey ba élèves yi nag commencé di bari macha allah xajatuñ fa moo tax ñu dox si daal di ñëw fii. waaw defuma prêt nag mais dama doon dajale ba ma nekkee ci salon bu ndaw ba dama amoon sama benn boîte condamné boo xam ne dama naan def lu ma am rek def ci biir lu ma am rek def ci biir ba un jour rek ma daaj ko mu nekk xaas bu xaw a takku ma ne léegi nag kon war naa am fitu dem defar wut samay matériel defar samay salle de classe pour élèves yi mën fa jàngee loolu moom vraiment dama ko ñafe xoslu ko ba am ko un an. parce que bëggatuma woon dem fenn bugguma woon yëre bugguma woon daal dama toogoon rek di économiser pour am lu ma tijjee complexe Yacine école de coiffure bi. waaw ñëpp ñu ngi ci jàmm mais xam nga Sénégal dafa xaw nekk dëkk boo xam ni lu xaw a metti la parce que ñun dañuy liggéey di participer ci suñu développement pays. di créer emploi parce que boo xoolee ni léegi xale jigéen yëpp la plupart c' est des coiffeuses ñu ngi dugg ci salon de coiffure yi pour mën a am métier dëkk jigéen moo ko yor te jigéen moom mooy defar réew te bu njëkk bi dañ daan bàyyi xale jigéen yi du ñu am métier man nag loolu dama ko mos a contre jigéen dafa war a am métier parce que moment bi ñu toll nii jamono ju métti la ñu nekk il faut que jigéen ñi am métier di participer ci seen kër yi. xam nga bu fekkee da nga am métier di liggéey di nga mën a jàppale sa jëkkër bu defee benn boo mënta def benn it nga def kenn wàll looloo tax chaque fois ñëpp dañuy wax xam ni man damay encouragé jigéen yi damay dugg ci salle de classe di expliquer xale yi fi ma jaar ba egsi ba fii parce que xëyuma rek lépp sotti dama ko xoslu di yéeg par marche di léegi yéeg par marche ba egsi fii ma taxaw kon fii jom fulla ak fayda moo ma fi teg ak xam lan laa bëgg. loolu boo ko xamee rek doo am problème. fii ci complexe Yacine defe naa dugg ngeen salle de classe yi ñu bëri sax dañ naan rigueur bi dafa ëpp parce que bu dee coiffure rek ñu lay sonal nii comme école yeneen école yi mais ñun man Adja dafa am lu ma gis ci coiffure. parce que nee nañu lépp looy def rek da nga ciy def sa fulla ak sa fayda bien vrai que école de coiffure yi bari na mais élève bu génn complexe Yacine ak xëy na élève bu génn feneen tam du nekk benn te loolu moom mën naa ci tëgg sama loxo teg ci suuf ndax ñun rigueur la ñuy liggéey ñun fii foo amu fi caaxaan amu fi
la plupart élèves yi dañuy kaas digël dafa bari demande d'explication dafa bari buñu tardé li lañ ñuy laaj li lañ lay def xam nga da leen di décourager mais nit bu fekké da nga bëgg dara daf lay jaral lepp parce que 1 an ak 2 ans yakul kon formation bobu dañ ci waral yow mënuloo ni da nga doon jàng école nga xëy suba ni say parents bëggatuma école coiffure la bëgg kon coiffure bobu nga wara def da nga ci def sa ful ak sa fayda 1 an 2 ans lo xam daf lay téyé toute une vie moy di nga liggéey di nga am xaaliss lo mën ci fay tam di nga ko rattraper parce que coiffure nek na métier bu neex bo xamné ben jour rek li nga fay ci at bi yépp mën nga ko liggéey kon ku ci nek da nga ci def sa ful ak sa fayda xam la taxa jog xam li nga bëgg door ko mu daan loolu laa leen di wax chaque jour damay dugg ci ñoom di waxtaan ak ñoom loolu laa leen di wax def leen ful ak fayda ci li ngeen di jàng parce que Adja Thiam ku xool fa mu jógee parce que man Pack Division laa génnoon ndax ñun bi ñuy jàng boobu man j'ai eu mon diplôme en 82 laa am diplôme benn école de coiffure moo amoon Sénégal benn couple tubaab monsieur madame Ronald ñoo ko ubbi woon te boobu c' était pas comme léegi ndax ñun daawuñu toog léegi di nga dugg ci salon sax gis nga chaise yi xal élèves yi di toog mais ñun suñuy temps amul toog amul toog da ngay xëy suba 8 heures ba midi nga wàcc 3 heures 18 heures doo toog doo wéeru ñun noonu lañ jàngee ak ay leçon yoo xam ni da nga daan def anatomie physique chimique leçon yoo xam ni lu ne nga daan def dessin même forme kanamu nit ki sax dañ ko daan dessiner ñu def dessin ñu ñuy noté pour nga xam bu sa client duggee ci salon bi nga xool coiffure bi ànd ak kanamam ndax kii visage rond la am allongé la am wala carré la am ku ci nekk ak li la jàpp kon defe naa ñun suñu temps moo gënoon metti que xale yi ni ñuy jàng léegi xale yi lépp dañ leen koo oyofalal di leen ko jàngal waaw man de awma problème ak benn coiffeuse waaye nag ragal féete day xañu wërsëg man ñëpp xam na ñu sëfi mooy sama xarit coiffeuse di nag moom ñëpp samay xarit lañu waaye kenn benn doomu nday laa am ci métier bi muy laa sofi ku xam laa sofi xam na Adja Thiam ku xam sofi xam nga Adja ñun daal dañu mel na 6 ak 9 lañu maag moom mais nag am naa ak de bonne relation ak coiffeuse yëpp parce que ñoo bokk métier bi duñu ay concurrente mais ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy objectif mooy développer coiffure bi ci loolu la ñu nekk.